dal leen ak jàmm bu fekkee abonné ko ñoo ngi leen ñaan nga abonné wu activé cloche notification ngir vidéo buñ dugal nga mën koo am boo ci boolee like ak partagé mu gën a am solo. jëmm ji ñu war a xamle di sëriñ Bachiru Mbàkke wala boog sëñ Bas Xelkom muy doomi sëriñ Abdou Karim ibnu sëriñ Omar Mbàkke ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor wala sëriñ Abdou Karim ibnu soxna Fatima Mbàkke bintu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. mi ngi feeñ jamono ci atum 1962 ci atum 1979 ci ndigalul Cheikh Souhaïbou Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasul mu tàmbali am njàngum alxuraanam ci daaray Cheikh Souhaïbou Mbàkke foofu la njëkk a jànge alxuraanul karim ci kanamu sëriñ Mouhamadoun Boussa jaar na itam ci yeneen daara yu néew bu ci mel na sëriñ Abibu Mbàkke mi bokk ci maamam te nekkoon boroom xam-xam lool. ginnaaw bi mu dellu si ngir mottali xam-xam ci daara Serigne Souhaïbou Mbàkke jàng na itam téere yu bari mu nekk jàmbaar lool ci wàllum diine ngir jàng ak gën a xóotal ci xam-xamu diine moo tax mu jël dogal dem Murtani ci gëstukat bu mag bi tudd Cheikh Ahmad ibnu Yahya ibnu Muhammad ibnu Subayr ci daara ju mag ji di barab bu mag a mag barab boobu nag def na fa ay at jàng fa téere yu bari laata muy ñibbi si Sénégal di yàggut dara mu dellu si waat Mauritanie ci daara bu kawe buy jàngale islaam mujj na nekk boroom xam-xam bu mag a mag. ginnaaw ba dellusiwaat na Sénégal waaye bii yoon ci ndigalu Cheikh Saliou Mbacke la mi nga xam ne moo nekkoon xalifa général des Mourides ci ati 1990 yi moo jiite woon njàng mi ci Touba Xelkom ba tax mu def lépp lu man ngir jàngale ak liggéeyal xalif bi fi nekkoon di Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu ci diirub fukki at ak benn eskay mu dellu si ci dëkk bu sell bi Touba Mbàkke mu wéyal fa di jàngale ci daaraam di waare ak a gindi nit ñi ci anam gi nga xam ne moo gën lu baree bari ci wàllu siira jaar-jaari yonente yi mu jàngale ko. yàlla na yàlla barkeel dundam dafay ko liggéeyam bu rëy def jéegoom yi am njariñ lool ci nit ñi yàlla na yàlla bàyyi ko ci sunu biir ci diir bu yàgg lool te mu ànd ak wér ci barkeb Seexul Xadiim mbokk yi wéy leen di abonné wu ak a yaatal ma di leen dig daje beneen yoon ci beneenu histoire ak beneen jàmbaar incha allah jërë ngeen jëf. am na benn commerçant bu ma nettali boo xam ne dafa dem Chine léegi ñu di ko laaj ne ko sénégalais yi ndax ay jullit lañ nee na ma ne ko lu tax ngay laaj loolu sénégalais yi ay jullit piir lañ nee na mu ne ko damaa gis ay nit danañ jóge France ñee jóge Angleterre ñee jóge Allemagne waaye ku ci ñëw boo may liggéeyloo nangam loo xamante ni 10 la danga ma ciy def loo marqué 10 liggéeyloo ma loo xam ne 7 la def loo ma ci marqué 7 ñii liggéeyloo ma 5 def loo ma ci marqué 5 sénégalais yi ñooy ñëw liggéeyloo ma loo xam ne 5 la ni ma defal ma ci marqué 10 marqué ma ko 10 mu ne ko nag moo tax may laaj ba xam ndax ñu ay jullit lañu wala